danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd ngir loo dajeel duñ ko tudd yawmal xiyaam du gis safaan ku gane addinay ramu waxtu wu màggee di ramu nu xam ni gaynde daa yemu ba muy dikk la seddu woon moom bu newoon te endo siin aw turam moo di meloom moo doon nit jëfam ca kaw suuf Abdul Xaadir mooy jaam bi jaamu alxaadir bu wér daaru alimul xabir la gane àdduna juddoom nga moo ràmm waa àdduna. waaw moom xam nga sëñ nitu aljana buy dund ci kaw suuf. ku bëgg a gis nitu aljana buy dund ci kaw suuf. xoolal suñu baay Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke. xoolal suñu baay Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke. yamshi kal malak. nee na bu daan dox dafay mel ne malaaka muy dox. yamshi mustahdiran azamatillahi fi kulli marahil fi kulli awqaati. nee na waxtu wu nekk bu daan dox mi ngi teewlu màggug yàlla. maa ngi leen di digal. ngeen sax ci jaamu yàlla. nee na mi ngi nuy digal nu sax ci jaamu yàlla. ci sunnat rasulillahi ci sunnat yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ci ndigal suñu Tuubaa. melokaanam ak jukkoom juddoom baa ñu koy tegtal askan wu baax te sell wu doon diine ak ngor ak xam-xam. waaye nag nit buñ bëggee xam tedd ngay feeñu àddinam faaw dañu xool ab juddoom nu mu demee. baayam ay yaayam lépp di maaram balla ma ca ngay Aysa ak Saajo soxna Kanne Aysa mu balla moo meññ ndeyam Aminta may rakki Mbakke Buso ci néegub tëggéej la bokk mooy mbokki waa Boofel ak waa Gédé Njaay. seede ko bokkulul tarixa war na jaa doy kere ba mu wàccee liggéey imaam Maodo Sylla lu mu waxoon kii dem tey mooy ilimaanu ilimaan yi te loolu day lu suñu borom def. ñi nga xam ne sax duñu ay taalibeem seera nañ ne mooy imaamul aima. ma sa bokkal fulugub jamono ngeen bokk waxtu wi ak koo mën a doon mooy sa ilimaan foofu bala ngaa julli musulman. ba ci col mi ni mu daan kaalawoo ni mu daan doxee ni mu daan ubbee bon di ko dugg yooyu yëpp ak ni mu daan jekkee da ngay boo delloo ci sunna gis lu koy jëmmal. fii itam baaxul Cheikh Abdou Khadre defar na lépp léegi nag kon loolu rek la